أي بر ولا أي يخ ولا أي در ولا أي وين ولا أي مرسوينيول لان موي تيري اك نكالا لاكو نيت ني دي جافانديكو تيري أي بر لا ولا أي يخ لا ولا أي بند لا ولا أي در لا ولا أي وين لا ولا يينين يودول يي ديس نكوي تاكال خالي يي سين بات ولا تي بونتو كاري ولا تي اوتوي ولا تي يينين بلاص lan mooy sabab bi tax ñu tuddee téere tamima ak lan moo tax nit ci di ko jëfandikoo tuddee nañ ko noonu ngir arab yi duñoo nekkoon di fas ni daf cee nekk faju bu mat sëkk waaye tamit dafay indi tan bu mat sëkk dees na koy jëfandikoo nag ngir jañ bala wala teggi bala wala mu feg la ci bët wala ci feebar wala ci ay shayatin li lenn la ci ay melokaanu téere mooy nas ay per wala ay yax wala ay pettaw ci wëñ wala takk ay morso yu ñuul ci buntu oto yi wala jël kaamin bu ndaw def ko ci karton bu ndaw lool takk ko sa kaw dënn wala takk lenn ci ay lam wala ay wëñ ci sa loxo wala bokk ci sa perek téere aki fasongam aki atem façon bi njëkk mooy takk leneen lu dul alquranul karim loolu dafay xajliku ñaari xaaj dafay nekk bokkaale bu mag buy safaanoo ak lii di kennal yàlla mel ni takk téere ya nga xamantene daf cee nekk dimbalikoo keneen ku du yàlla wala fas ni téere yooyu wala per yooyu seen bopp ñoom ñoo lay tere bala wala bokk ñooy teggil bala ñaareelu xaaj bi mooy mu nekk mbokkaale bu ndaw mooy téere ya nga xamantane ki ko takk dafay fas ni sabab la dong ngir mu jañal ko bala wala boog ngir mu teggil ko bala mel ni téere yu ñuy bind te mu nekk ci ay wax wala boog ay siñ ak i nataal ya nga xamantane kenn mënu koo firi yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne képp ku takk téere wala boog sa xol aju ci kooku bokkaale na yàlla ñaareelu façon bi mooy mu nekk li ñu takk di alquranul karim loolu tamit daganul nit ki dal di koy takk ngir tere bu matale ba nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko ci ludul muy xajjat la diggante alquran ak ludul alquran waaye tamit dafay ñëw di fat bépp bund ba nga xamante ne mën na yóbbee nit ñi ci ñuy takk al leneen ludul alquran wala boog yeneen xeetu téere waaye tamit dafay ñëw di sàmm alquran ngir nit ñi bañ koo doyadal.